bismillahi irrahmani irrahim allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbih wa asim abdaka wa xadima rasulika min kulli ma yasuuhu aw yadurruhu bi qadri azamati datik wa kun lahu bima yasurruhu wa yanfacuhu wa la yadurruhu fi cheyin ma ila duxulihi aljannata allati wacida almuttaquuna amin ya rabbal alamin wa hab li kulli man taallaqa bihi kulla ma axtarta lahu min manafici addunya wal axira amin ya rabbal alamin subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante suñu boroom tabaraka wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhana al Xadim ñoo ngi yëkkati nuyoo bu tedd ak ziyaar di ko teg ci suñu kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaib te mu teew fi teewal fi magam ju baax ja nga xam ne moo yore caabi buntu këru sëriñ Touba tey di Cheikh Sidi El Mokhtar mu mel ne bu ñu ko nuyoo bu tedd boobu ziyaar ko dana mel ne nuyu nañu ziyaar itam mboolem bokk yu baax yi nga xam ne suñuy kilifa lañu te bokk ak moom sëriñ bi te teddal suñu jataay bii tey teewaayam itam taxawaayu rakam ju baax ji nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi di Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir mi nga xam ne moo yore kàddu yoon wi ñuy jëmm yoo xam ne li ñu xam ci ñoom te yàlla rekk tax ñu di ko seede moo di seeni xol moom xol yu fees dell la ak bëgg Sëriñ Tuubaa te loolu doy na sëkk daraja ak wàccuwaay ndax dégg naa Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne moom itam royukaay bu mag la ci Pastef ak ci taalibe mu wax ne bépp xol boo xam ne yër naa ba gis ne bëgg sëriñ bee ci ne yow moom yaa ma gënal sama bopp yow boroom xol boobu te ñoom ñu jeex lañ ci sëriñ Touba ñu ko jox seen lépp lañ loolu lu ñuy seede la ngir jëmmi yàlla te ndax day lu ñu xam ci ñoom moo tax kon bu ñu fi teewee jiite liggéey bi ànd kook bokki taalibe yépp ak bokki jurit yépp mel na ne kon bu ñu leen nuyoo ziyaar leen ñaan leen itam ñu jotalal ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaar ca kilifa gu baax googee nga xam ne jataayam lañu fi toogee ay tànkam la ñuy doxe ñaanal ko itam ñaanal leen ñoom ñi yàlla yàggal leen ci suñu kanam te wéral leen bu baax ba fa ñu bëgg a àggale liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu àggale ko foofa te lépp ñu ànd kook ñoom nag ñun taalibe yi kon bu ñu nuyoo kilifa yi nuyu sëriñ imaam mii nga xam ne moom itam sëriñ bu soobee nga xam ne moo nekk fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi te ne fi ci ndigal moom it dana yóbbaale mboolem bokk yu baax yi nga xam ne dañoo féetee fii ak sëriñ Mbàkke di ànd ak moom ci liggéey bi te lépp ñu di ko def ci anam gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te mooy gi yàlla bëgg sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko kon loolu moom itam ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ci ndokkeel ci bis bi di leen ci ndokkeel ñoom ñëpp di leen ñaanal itam yàlla defal leen tawfiq ba fi ñu bëgg li ñu yéenee ci àggale fa liggéeyub Sëriñ Tuubaa ñu àggale ko foofa ci seen sago te ñu ànd ko ak ñoom di nuyu mboolem kilifa yu baax yi fi teew te bàyyi ko ci kër kilifa yi diina yëpp di nuyu jëwrin yi nga xam ne itam ñoo taxaw ci kanamu mbooloo mi jiite leen ci liggéey bi di sant waaw Sëriñ Abdoulaye Lay nga xam ne moo ne ci kanam ñëpp ak mboolem ñu ko àndal ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di sant itam ak rafetlu kàddu yu teey yi nga xam ne moo bàyyi ko ci bokk yi jiitu woon dale ko ci sëriñ Omar Ba
nga xam ne bi ñuy agsi ci salle bi moom lañ fekk muy def exposé bu am solo boobu ak suñu mbokkum tunisien mii nga xam ne moom itam mbokkum jullit la di mbokkum taalibe Fahmi ba ci suñu mbokkum taalibe mii sëriñ Murid Ñang ak suñu mbokku taalibe mi nga xam ne moo jeexal léegi te nekk imaamu taverni ak ñi ci topp ñëpp wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na daanaka buñ ci yemoon sëriñ bi ñaan rek day daal di doy sëkk waaye comme dañuy ñëw ci ndigal war a waxit ci ndigal loolu rek moo tax ñu di ci barkeelu waxtaan wi xëy na tënk lay doon ndax daanaka day mel ne li ëppoon solo lépp bokk yu baax yi jiitu wax nañu ko danañ wax tuuti ci am solo xew-xew bii bi ñu fi dajale tey soog a ñëw ci li nga xam ne moo waral bis bii ñu dëgmal di bisu màggalu Tuuba di fukk ak juróom-ñett ci safar sabab ya la ca waxtu maye ci yu zaahir yi ak yu baatin ñu tudd ko wala bu zaahir ak bu baatin soog a wax xëy na anam gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg bu ñu àggee ca bis ba ñu di ko dundale noona te bokk yi jaar nañ ci français léegi soog a wax nag ci jeexal muy ñetteelu tomb lenn ci njariñ ak jeexit yi nga xam ne yii xëy na dafa jëm ci diine yii jëm ci wàllu social ci ay avantage wala ay njariñ wala ay jeexit yoo xam ne wares na ko mën a jëlee ci màggal defe naa yooyu lu baree bari la ay boroomi xam-xam sax ñu ngi ciy liggéey diggante daaw ak ren ba jàpp nañ ne ren ji mën naa am ñu génne ci ay téere yoo xam ne dana jëm ci fànn boobu mooy impact maanaam socio-économique ak sax religieux bi nga xam ne màggal am na ko te loolu defe naa lu mat a jàngat la lu mat a bind la lu mat a leeral la bu ñu ñëwee ci xew-xew bi am ngi solo tey bokk yi wax nañu ko ci tënk rek dañu fi daje ngir wàccaay ak waajal màggal muy lu mat di daje lu mat di fàttali ndax bis bi moo toll noonu bisu màggal ci bopp moo toll noonu te bi may suivre vidéo bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir wax fii daaw dafa wax ne dafa mel ne su fekkee màggal ci misaal rek dafay farata ci misaal wàccaay wi mënees na ko tudde sunna mu mel ne kon lu ñuy jiital la xëy na waxin la loolu kon lu am solo la loo xam ne dana tax ñi nga xam ne dañoo ne ci àll bi ñii di ay jullit ñii di ay taalibe te ni ko bokk yi waxee léegi Sëriñ Tuubaa bi muy liggéeyam bu barkeel bi ci géej gi dafa mel ne defalu ko woon ñenn nit rek wala menn réew rek wala benn communauté rek ñooñ lislaam ñépp la doon liggéeyal mën ngaa wax sax ne doomu aadama yi yépp la doon liggéeyal mbindeef yépp la doon liggéeyal sax ndax bi muy ne ci géej gi ci digg nattu yi ak tiis yi ma ngay ñaan boroomam carum naa ba naan ko liikum bikun sarmadan wajal masiriya da jawfal fara lil wara mislal maxaarini kooku ëmb na ñëpp kenn génnul alwara kenn génnu ko di wax boroomam naan ko maa ngi ñaan nga nekkal ma ci kun ba faw te nga def sama dox bii may dox ci géej gi mu nekk jawfal fara mu ëmb mboolem soxla wala aajo joo xam ne doomu aadama yi waroon nañ ko yittewoo di ko wuti na nekk seen fajug aajo yi ci gën a rëy ndax jawfal fara ci misaal nit ki bu génnoon dem di rëb bi yàlla dogal mu jàpp rab wu rëy rëy woo xam ne wecc na rab yu ndaw ya dañuy wax ne jàpp na jawfal fara as saydu fii jawfil fara waaye ci baydu Sëriñ Tuubaa bi mënees na ko dégg ne mooy li doomu aadama yi soxla ndax boo amee soxla yu bare waaye soxla yu bare yooyu am na ci benn boo xam ne su faju woon tey yëpp mel na ne yëpp faju na wala dootoo faaleete yi ci des ñu ne loolu jawfal fara la mu ne kon nag tukkib géej gi tumuranke gi xëyba bi nga xam ne jox na ko tur yu baree bari masiir ak sayr ak xëyba ak lu ne safar ak lu ne loolu ñaan naa mu ëmb kon fajuk aajo li doomu aadama yi doon bëgg di ko wuti te mënuñu koo ñàkk ci àddina ak alaxira na dox bii nekk jawfal fara ci ñoom lil waraa waxul lil muslimin wala lil muridin mbindeef yépp la wax mu neex lool nag ba mel ne lem nag mislal maxaarini kon liggéey la boo xam ne ñëpp ci bokk àdduna bépp ko moom waaye ci biir nag doomu aadama yi ak mbindeef yooyu nag daf cee jagleel nag jullit ñi seen wàllu bopp gis nga li muy nekk ci tumuranke gi lépp li nattu yi metti teewul mi ngi ñaan boroomam di ko wax naan ko rek waaye maa ngi ñaan su may delluwaat ca réew ma na nekk mbégum ñoñ lislaam te soo may ay ndam ak i xéewal
ak ay ubbee ci tukki bi ak ci liggéey bi itam naa nekk ca may yooya ak ci xéewal yooya di mbégum képp koo xam ne lislaam mooy sa diine. ñaari bayit yëpp ñëw na, benn bi ci asiiru bi nga xam ne mooy secret géej gi ak wala xad karam naa bi nga xam ne moom itam ci mujju géej gi la ko defee. fa bashir dawil islaami bi aajilan wa kun muniiran bi al islaama anta muniiru. kooku te boobu mi ngi ci njaal béeru natt bi, mi ngi ci digg noon yi, mi ngi ci tumuranke gu métti gi. mu wax ne yàlla maa ngi ñaan na nga bégal ñooñ lislaam ci sama delluwaat ci ñoom, waaye na nga fexe ba maa ngi ñaan itam su may delluwaat ci réew ma leeral lislaam leere ci man, ndax yow yaay ki nga xam ne yaay kiy leeral lépp lu leer. li bu ñaareel bi ci wala xad karam naa mu ne ko lii suq dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qaddaana. yàlla ñaan naa la nga may ma ay ndam, ay ubbee, ay conquête wala ay découverte, ay mbég yoo xam ne daal ci baati nag ci zahir yépp nag su ma ko amee ci lay nekk di mbégum képp koo xam ne def nga lislaam muy sa diine. kon day mel ne liggéey bi liggéeyum ñëpp la, doomu aadama yëpp la, rawatina jullit ñi, rawatina taalibe yi. moo tax nag kon bu bis bi dëgmalee kilifa yi am xalaat bu rafet bi di décentraliser, mel na dañuy décentraliser màggal gi ci boppam, yóbbu ko Europe, yóbbu ko Amérique, yóbbu ko Afrique, mën na dem ba Asie ak Australie pour incha allah. te loolu nekk loo xam ne buñ ko defee liggéey bi dina gën a yaatu, parce que message bu Sëriñ Tuubaa message bu universel la, ndax bu sallallahu alayhi wa sallam la yor. te sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko ne wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, doomu aadama yëpp ci daal la yónni ci ñoom. kooku kon lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la. kon bis bi mat na fonk. yàlla dogal yéen waa France ngeen am ci faveur, ndax fii lañ ko njëkk a tàmbalee muy daaw. sëñ bi joxe ndigal ne at mu jot na ngeen koy def, moo tax ngeen taxaw ci taxawaay bu rafet bii. Cheikh Abdou Samad mën naa wax ne man sama ñëw fii ci moom la jaare ginnaaw dogal yàlla, ndax man bërki démb laa fi jógee. jàppoon naa it xëy na doon ne du ma génnaat diggante fii ak màggal gi, waaye mu xamal ma ne ma sëg ñëw mënta ñàkk, sonn ci lool, li ci war lépp mu def ko. te loolu ak bëggam sëñ Tuubaa ak yéene ju mu am ci ñun, xëy na gis nañu ñu ciy nabi akus lëf, donte mënuñ ci dara itam, tax mu am ak cofeel ci ñun ba tax mu yéene ñu tuyaabu ju tol noonu. kon sant nañ ci bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla taxawu ko, sàmm ko, aar ko ba fa mu bëgg a àgg fépp mu àgg fa. loolu faaw ñu wax ko. kon nag xew-xew bi moom xew-xew bu am solo la ci fànn goo ko jël, am na solo, mat na bàyyi xel, mat na fonk, mat na itam di toppatoo bu baax a baax, di ko jox akam saa bu ñëwatee. te xam ne niñ ko xamee rek, te wolof yi ñu koy wax ci wolof wax naan Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànk kanam la am, te loolu moo ko wax. moo wax ne wa am si yun si nii bi yow mii wa bi gad. ba demee ci Nuuru Daarayni bi da koy wax, day wax ne suñ borom daf may fàtteloo sama démb ci sama tey, waaye sama ëllëg itam daf ma ciy fàtteloo sama tey. kon lu mujjee ñëw gën a yéeme, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te fonk. loolu ci tënk rek mooy am solo bis bi ak xew-xew bi. li ko dolli ko waat nag lu tax ñuy màggal, loolu borom xam-xam yi ñëw nañ ci léegi ci lu yaatu lu am solo. lu tax ñuy màggal, sama mbokk sëñ Amar Ba dugg na ci ay cax yu am solo, mooy li ñuy wax màggal ak màggali ak màggal si. yooyu ay mbir la yu am solo yoo xam ne mat na leeral. màggal rek ak màggali Touba wala boog màggal si Touba, yooyu am na ay mbir yu ci ne. waaye pour bala ñu ñëw ci loolu ñu xam lu waral màggal gi. li waral màggal gi jërul sori wala ngay guddal, nañ ko laaj rek borom màggal gi, moom dafa leeral lépp. donte nag ci biir sabab yooyu danañ ko séddale léeg-léeg ñaari xaaj, muy bu zaahir ak bu baatin. bu zaahir bi xam nañ ko, ku delluwaat ci archives yi wala nga delluwaat ci mbindum ñi nga xam ne ñoo bind ci sëriñ bi, ku mel ne Cheikh Ahmadul Bachir ci Minan, wala ku mel ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ci Irwa ak yeneen téere ya nga xam ne dañ ko jukkee ci yooya, dañ ci gis lu leer loo xam ne sëriñ bi wala borom xam-xam yooyu leeral nañ ci sabab yi zahir yi nga xam ne moo tax Cheikh al Khadim dem ci géej gi. te loolu weesuwul rek ay demale ak i fekkale ak fiiraange yoo xam ne moo bàyyi ko benn ci tubaab yi muy nasaraan bi, ak lenn ci ceddo yi, ak lenn ci sëriñ si, xëy na du ñëpp waaye lenn ci ñoom. tubaab bi sax mën nga wax ne dafa mujjee ci ñoom rek, waaye njaalbeenu wut ci ñoom. sëriñ bi xëy na di tàmbulee Mbàkke Kajoor jaar si Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, Touba dana gudd, ndax loolu moom la ñuy tuddee bidaayatul xidma.
yàlla dogal na sax daaw ci màggal gi ci waajtaayu màggal gi bokk na ci thème yi ñu tànnoon ci ni ñu organiser woon ni ma waxoon léegi décentraliser maanaam lu aju ci wàllu dégg programme bi dëgg la def nañ ko ci àdduna bépp waaye ci biir Touba lañ ko njëkk a tàmbalee mooy fexe nañ ba conférence yi nga xam ne mooy jiitu màggal gi ñu décentraliser ko au lieu mu yem ci conférence màggal gi ci biir kër Sëñ Touba gi bi Rawdu Rayaahiin di def waaye ànd nañoo comité organisation màggal gi Cheikh Amadou Bachir jiite ak Cheikh Abdou ñu décentraliser ko ci penc Serigne Touba yu mag yi nga xam ne ñoo composé Touba penc mu ci nekk ñu sàkk ndaw wala nit ku fa dem waxtaan ak mbooloo ma jël benn thème ci liggéeyu Serigne Touba développé ko ngir mu nekk njariñal ñëpp. yàlla dogal na bidaayatul xidma bi nga xam ne mooy tàmbalik liggéey bi man lañ ko joxoon maa ko doon def ci Daaru Salaam muy bi màggal gi desee ay fan ndax Daaru Salaam dañ jàpp ne mooy bidaayatul xidma ndax sëriñ bi mu taxawalee yoonu murid ndax kenn mënta tëb tëb rek ñëw ci 18 safar te tàmbale woo Mbàkke Kajoor tuuti bi mu taxawalee yoon wi ci ndigal sallallahu alayhi wa sallam te fekk mu nekkoon sëriñ ab daara kese bu doon jàngale doon daara yi way juram sëñ Mbàkke Moor ya sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko na nga maanaam soppi aw doxiin waxu ko ne ko tëjal daara ji wala tasal daara ji déedéet daf ko wax ne ko soppil aw doxiin téyal njàngalem aadami at taallum wa taalim jàng ak jàngale téye ko te saytu ko téere yi nga taalifoon ci xam-xam téye ko waaye nag na nga nag fexe ba di tarbiya di defar ci himma Pastef ak yitte loolu xam nañ nam demee déclaration ba nam choqué ñenn ña ak ñi ci des nañ ko jëlee ak nañ ko recevoir Cheikh Amadou Lamine Diop day wax ne bi mu leen waxee loolu dahabal jullu wa baqiyal qullu la ëpp dafa dem la néew des la néew loolee des mooy nuwaayoo bi nga xam ne ñoom la jël defar ci ñoom saadiqam yu mag yooyu nga xam ne tey kenn mënta waxtaane yoon wi kenn mënta waxtaane xidma bi te tuddoo leen muy assaabiquna saabiqun yooyu nga xam ne Cheikh Amadou Lamine Diop bi mu leen di melal dafa ne summa lamma umira bi tarbiyatihim bil himma wa waafaquuhu ala dalik saara bihim ala minhaaji riyaadati بالتجويع والاستخدام الكثير والحمل على الذكر الكثير بالهيللة والقصائد ودوام الطهارة والاعتزال عن الناس وخصوصا النساء بمجيخ ففاخوا خيرهم من بيكو صلى الله عليه وسلم جوخي ndigal ne ko nanga soppi aw doxin tay tarbiya murid yi ci himma ñu juwok mom ca loola dafa dal nak jaar ak ñoom ci minhajur riyada méthode tàggat jihaadu nafs bi ngeen doon waxtaane léegi ci di leen xiifal di leen liggéeyloo liggéey bu bari di leen gax ci ñuy tudd yàlla gu bari te loolu lépp mu nitoo ci alquran sunna yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila kooku ndigal la suñu borom moo ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen di tudd yàlla lu bari te di ko sabbal suba ngoon mu defar ay xasaid ñu di ko jàng mu ëmb julli ci yonent bi ak la ci nekk ci daraja ak wàccuwaay mu ëmb jéggalu yàlla ëmb yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne dafa aju ci zikr ci tudd yàlla mu leen di tarbiya ci ñuy saxoo laab set gis ngeen ci xoqal bu kaaw bi muy wax fukki yëf yi nga xam ne murid sadiq bu soobu yoonu yàlla muridullahi bu wuti yàlla mënu koo ñàkk boole na ci njàpp maanaam saxoo njàpp te nee na mooy ngànnaayal murid wa huwa alwudu alladi yanfi najasaati fukk yooyu waxtu wee xat ne kon danañ ci delsi parce que yu am solo ndax daf ne laa budda minha li arbaabil iradaati nee na murid bu ne taalibe bu nekk mënoo ñàkk fukki yëf yooyu tàmbulee ci fa maqsadun ba ca wa rifqatun kon yu bari la mu ne mu tàggat leen ci laab waaye tàmmal leen itam beru ndax arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati somtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharati yooyu mooy ñeent yi nga xam ne ñooy piliers yi nga xam ne ñoo ŋànk yoonu xaqiqa yoonu tasawuf yoonu jihaadu nafs te mooy noppi ak xiif bu digg doomu ak ñàkk nelaw guddi lu bari ak it di beru nit ñi di wéet di jaamu yàlla te ànd ak te di ko def nag di jëlee say ndigal ak say orientation ci sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne melal na lépp ci xoqal bu kaaw boobu mu ne nag beru googu nag rawati na ci nag beru soxna yi beru jigéen ñi danañuy nettali Tuubaa ju njëkk ja
sëriñ bi tàggat na leen tàggat gu metti xiifal leen xiif bu metti bi mu jógee Mbàkke Bawal sañ ci Daaru Salaam def fa ñaari at jóge fa ñëw Tuubaa ci Wasasin xiif bi àggoon na ci benn bis jëlale naa takk soxna kooku moom maam Cheikh Ibra dégg naa taalibe bi njëkk am soxna ci Tuubaa ba mu ko yëgee def ne waaye murit gi day léegi mu neex ginnaaw sax soxna sax ci la léegi nga xam ne ko ni fi metti woon na mu xiif bi metti ba ci njaareem ji mujj gi mu koy nettali di wax ne benn bis sama borom di kaf ak man ci diggante xarit ak soppeem di ko wax naa ko sëg taalibe yi xiif bi nga leen xiifal dafa ëpp jox leen ñu lekk du ñu ay malaayika jox leen ñu lekk nee na booba xaal la wutlu mu jafe lool ci boobu jamono fexe ba am ci dara mu xar jox leen ñu barkeelu mu ne xaal day baax na lool ndax dañ ciy lekk ba suur naan ci ba màndi xissa boobu ki ma ko nettali si sëñ Abibu Mbàkke al imaam ci la ko jëlee te kooku defe naa siqa la kon mu tàggat leen ci beru nit ñi rawatina soxna yi gis nga sax tuxu yi mu doon def sax sëñ Madu Lamin ne li ko gënoon a waral mooy jaxaso bi daa am te daaw ko bëgg ndax même ci biir ahlu tarbiya sax ñi mu daan defar di leen tàggat di leen miinal jihaadu nafs da ko daan séddale ay xaaj ñi toll ci jàng rek ñi toll ci jàng alxuraan rek ak jàng xam-xam ak ñi nga xam ne weesu nañ loola nga xam ne jihaadu nafs rek wala boog tarbiya rek mooy seen mbir da leen daan ber kenn ku ne mu wut kilifa gu ko mate koo xam ne def na ci yow lu am solo li ne ci moom jiital la nga taxawe ca kanam mbooloo mooma suñu Abdourahmaan Lo ci alquran ja maam Cerno ci tarbiya ba ak ñeneen waaye saa bu demee ba gis ne jaxasoo ngi bëgg am rek day daal di beraat mbooloo mi tuxuwaat mu ne rawatina nag jaxasoo boo xam ne nag bi taalibe yi amee ay soxna nag soxna yooyu am ay bokk di seeni goroog yooyu ñuy jóge ca taax yi nag ñëw di fekk si taalibe yi ci sancub Tuubaa bi loolu nag bokk ci li ko gën a metti tax mu ne naa soppi aw doxalin naa jéem a xool nu may génne Tuubaa fekk am na Tuubaa juróom-ñaari at loolu yu bari xew ci diggante bi mu taalif fi lu bari ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam nekk Tuubaa liggéey fa liggéey boobu mu ne kon naa dem seeti foo xam ne fu wéet lay doon fuñ mën a tàggate lay doon ma tàggat fa taalibe yi defar leen liggéeyal fa yàlla lu lew loo xam ne su ma ko amee danaa mën a dem ziyaare yi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci ay bëgg-bëggam bi muy jógee Touba ci mois de mai 1895 xam ngeen ne mai la jóge Touba dem sañ ci Mbàkke Baari bi mu demee def fa mai boobu ak weer ci topp juin ak juillet août bi ca fukki fan yee ca moo dëppoog fukki fan ak juróom-ñett ci safar tubaab bi woolu ko ci ndigalal yàlla ak sallallahu alayhi wasallam mu dem wuy ji Ndar kon gis nañ ne tàggat googu lu ko yitteeloon la moo tax sëñ Madu Lamin ne fa faaqu gayrahum ñu daal di kawe ñeneen ñu dul ñoom taalibe yooyu ci defar googu la sëñ Tuubaa defar ci lañ kawe ñeneen ñu dul ñoom ndax dañoo jaay seen bakkan ni nga ko waxee léegi jaay seeni alal ci yoonu am ngërëmal yàlla sëñ Tuubaa jaar ak ñoom ci yoon woowu ñoom ñooy saabiquun yi nga xam ne ñoo njëkk a topp sëriñ Tuubaa te mooy saadi xam yooyu nga xam ne ba yëf ya mettee ba metti ñoo daan jël seen loxo di ko dugal ci taal bi muy lakk te daawuñ jàmbat bu lu nekk teg nañ leen ko la saxaaba yi daan daj ci njëlbeenu lislaam daj nañ ko waaye buñ masaana dem ba jaaxle wala ñu tiit wala ñu jàq ba ñëw ci ku baax ki ba di ko jàmbat di leen di wax ne yéen kët waru leen a ñëw fii di ma tawat dara wala ngeen may jàmbat dara ndax yéen al mawtu fi xaqikum qalil dee sax ci seen àq yéen lu néew la lu ñàkk solo la yéen dee moo gën a tuuti ci li leen war a ci li nga xam ne mooy tegu seen kaw jël leen seen bët yi ngeen teg ko ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bis ba nga xam ne bu ëllëgee buñ ci àggee xeet wu ne doomu aadama yëpp bu leen yàlla di atte da leen di woo ci seen turu kilifa loolu si Abdoulaye mu ñu ko leeralal bi mu ñuy xamal bis bi maanaam baat bi Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun te kenn ku ne war a bokk ci ñi ko koy jox su ëllëgee daf ñoo xamal loola nee na baat boobu kat buñ àggee foofee ba suñ borom sant ndaw yi mu yónni woon ci ay mbindeefam kenn ku ne mën la jógal natt say àndaar fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin yonent bu nekk yàlla dana la taxawal interroger la ndax la ma la sant ci sa communauté def nga ko wala déet mu ne bu ñu noppee sallallahu alayhi wasallam moom balaa jóg natti àndaaram day wax ñim fi bàyyi woon te bàyyi woon leen ak xeet wi aqtaab yi ak abdaal yi ak ñu mel noonu leen jóg leen yéen itam ngeen natt seeni àndaar nee na su boobaa
buñ agsee ci moom suñu jàmbaar ji balaa jóg di def dara mbaa muy wax dara ñii nga xam ne ñoom la defaroon muy saadi xam yii may waxtaane ñooñu lay wax ne jël jóg leen def ma gis su boobaa ñooñu kenn ku ne da ngay jóg di def la yonent yi doon def di def la yonent yi doon def ba penc mépp dañuy maase di wax ne moo ana ki nga xam ne bi ñu jaaree ci aw turam ak léegi ay ak njabootam rek ñooy jóg di def la ñee doon def te moom jógagul kooku mu doon nee na baat boobu ku bokkul ci ñi ko amal Sëriñ Tuubaa bis penc féetewoo ko fenn te aw gàngalam nga wax na ko ci beneen waxtaan kon loolu day wane ne responsabilité bi diis na sëñ bi daal leen tegloo seen bët ci bis boobu yow mën a doon kulla unaasin bi imaamihim dina wax na ngeen roy ci seen ci seen i maam wala seen i bàyyi ci diine muy sahabatu rasul lu lekk teg nañ leen ko loola ci diggante yooyu la xew ba ci at mi nga xam ne moo jiitu atum géej gi moo waral màggal gi ñaari at wala ñetti at avant muy dem ci géej gi di ay session boobu di at mu am solo ci ak dundam at moomu ci la fésal nag wala tàmbali boog di fésal xidma bu rëy bi nga xam ne wax na ne ci assasine ji ma taxawale yoonu murit ci laa ko ëmboon ki sama xol ndax ay session boobu ci la taalif diwaanu saadatil muridin fi am daay xeyrul mursalin ar raiya ci la bokk muy qalbi lahu al miimiya ci la bokk muy al qalbu minniya fii dal yawmi qad salima an nuuniya ci la bokk muy xataaba qalbiya lamma allahu sallamani attaiya ci la bokk ñaari taiya dafa am mais taiya bi may wax mooy hamad suleyma bi sarfi an maziyaati beneen taiya bi itam ci at moomu la ko defar waaye ci weeru kor wala muy xoqal bukaawu ala saadaati amwaati bi nga xam ne sëñ am sadu jaaxate nee na keroog bi mu ko woyee ba mu àgg sëñ bee ko wax ci làmmiñam ne ko bi ma ko àggalee ci weeru kooru atum ay session boobu ci la masala sallam njëkk a feeñu jëhran waaye wara a xijaabin shafaaf ci ginnaaw ay kiiraay yoo xam ne yu transparent la yoo xam ne lu mel ne rideau la bu yaraax vitre la bu yaraax boo xam ne maa ngi jàkkaarloog jëmm ji waaye su ma tàllaloon sama loxo du ma ko laal man loolu sallallahu alayhi wasallam moo ko def ngir bëgg ak nammeelam ak cofeelam ak xëram ci liggéey bi ak bëggeelam ci moom gën a yokk moo tax mu doxaleeg moom noonu kon at mu am solo la ci at moomu ci la wane ne maanaam li ñuy wax rupture parce que lu jiitu at moomu muy li ko commencé assassin ba ci at moomu jëm jay sashin wax naa ne ci la nëbbu liggéey bi wa azhara al xidmata ama jay sashi muy atum géej gi wa qalbuhu admaraha min asash liggéey bi mi ngi ko feeñal ci jay sashin waaye ci atum ay sashin boobu ay sashin bay sashin mooy ko topp jay sashin topp ci ay sashin boobu ci la wax ne bis ni ki tey rupture am na mooy lépp loo xam ne lu mu doon jëfandikoo la ci luy nuru werd wala tariqa teg na ko fee ndax jot na ndigal ci boroomam bañatee aju ci kenn wala wéeru ci kenn kurul wasiila bu mag bi di waasita bu mag bi di sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu daal di def jaayanteem gu mag googu ci at moomu ubaayiu l yowma rasula al mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa daal di wax ne zalaltu aabidan xadiman li rasul min aami ay sachin ila aami rahil fas yéene naa sax nag di nekk jaamu bi yàlla rek say bilaat waxoon nañu ca waxtaan ma ne ci vasasin bi mu sañca Tuubaa la xëy wax ne mayetuma kenn ku ma wooyee Ahmadou Bamba dàq ci moom luy aada ndax nag wasful muridi xadul iradati bi qawli saada tarkul muridi maa alayhi al aada murid fi ak demagul ba génn ci boppam aada àggagul demagul fenn sëriñ bi ci wasasin la dàq bépp tur bu ñu ko doon wooyee bu dul abdullahi rek di xadimu rasulillahi mu wax ne mayetuma kenn ku ma wooyee Ahmadou Bamba bis ni ki tey daal di wax bayit wa washhad bi kawni l aama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi wax ne yàlla maa ngi lay seedaloo ne bis ni ki tey def naa sama bopp di jaamu bu yàlla rek buy liggéeyal nag jaamu bu yàlla bu mag bi nga xam ne moo tax mu naan subhaana alladi asra bi abdihi laylan tax naan fa awxaa ila abdihi maa awxaa muy sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee woon ak yam ci teg yépp kon ci at moomu ci la wax ne kon zaliltu aabidan fasiré naa sax di nekk jaamu bu yàlla xadiman li rasul di liggéeyal Musaa sallallahu alayhi wa sallam min aami ay sachin ci atum ay sachin boobu muy 1311 hijriya xëy na 1393 wala ay yooyu du ko sori mu feeñal kon liggéey boobu daal def nag diiwaan yooyu ma leen wax diiwaan yooyu diiwaanu saadatil muridin la ko tudde woon diiwaanu texeeg murid yi ci tagg ki nga xam ne mooy ngeen jik ñun yónni ci jaam ni
kon xidma bi daal tàmbali foofu nag boobu jot na ndigal nag ci bàyyi bépp wasila bépp wasita bu dul al wasila al kubra di al wasita al kubra teg na ko fee te fekk at yu ko jiitu yëpp wirdu wu mu xam jëfandikoo na ko buntu ku baax ku nekk fëgg na ko tukki na ci réew mi fu ne dem na fa wax na ne bi ma xàmmee sama ndeyjoor sama càmmoñ rek laa tàmbali di gëstu maarifa xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya ma wëndeelu ci buntu kër gaa yu baax yëpp ak nit ñu ak borom xam-xam yëpp ànd ak sama yéene ju sell ak samay wax ak samay jëf fu mu dégg ku baax mu dem seeti la boo fa nekkee di dund mu barkeelu ci yow laaj la ndigal ci wala ijaaza ci sa wird wala wirdu ka nga fa nekkal boo fa nekkatul mu dem siyaare gi sa xabru defal la ñaan kon loolu xëy na damay bañ a guddal waaye lu mënta ñàkk la ci ñu xam lu ñu war a jiital ci li waral màggal gi ak wàccaayu géej gi bi nga xamee ne nag nekk na ci xidma boobu nag jaayante ak sallallahu alayhi wasallam ci jaayante gu réy googu tàmbali nag di liggéey ay téere yoo xam ne nag téere yuy firndeel liggéey bu mag boobu mu sóobu la moo tax da ngeen di gis ci biir xasaayid yi mu taalif ci salaatu ala nabi ci période boobu contexte bi da ciy feeñ lu mel ne bidaayatul xidma fi salaati ala nabi rahma muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma mbaa boog maanaam lam ci teg nga xam ne waaye daal li muy jiital foofu mooy turu xasida gi liñ jiital ci liggéey bi tàmbalik liggéey bi fi salaati ala xayri saada am na fu waxee loolu nga xam ne kon loolu day wane ne soobu na ci liggéey bu mag boobu muqaddamatul xidma boobu xëy na suxra wala kubra bu mu ci mën a doon Cheikh Amadou Bachir wax na ci minan ne sëñ bi ma wax ci gémmiñam ne ma jàpp naa ne mooy sababul xurbati ci sabab yi ñuy waxtaane nii jàpp naa ne mooy li waral tumuranke géej gi ndax nee na keroog bi ma ko liggéeyee ba mu àgg sallallahu alayhi wasallam daf maa wax suñu borom ci boppam dafa maa wax ci kàddu sallallahu alayhi wasallam ne ma liggéey bi nga liggéey rëy na lool sell na lool nangul nañ la ko waaye nag ni'matun fi tayyi niqma moom lay doon xéewal lay doon goo xam ne dañ koy dugal ci biiri nattu ak i coono sëñ bi nee na jàpp naa ne xidma bi mooy sababul xurbati wala bokk ci yooyu la bokkoon bu ñëwoon sababu baatini boobu mënees na ko cee boole waaye saa si daal xam ngeen ne mooy demale yooyu ak fekkale yooyu ku dégg waxtaan Cheikh Amadou Fadil bi mu wax ci yoonu géej gi nett li gi sañ ci Mbàkke Baari gis nañ tappale ya am ca ñooñu ñi bëggee tudd xëy na nangam loo yàgg yooyu ba jëf ya am mu dem waaye lépp xam nañ ne rek ci ay caaxaan la ak kii te boobu fiiraa ngi xëy na moo ci ëppoon ak tuuma yañ teg ci moom ak yépp ba niñ ko wooyee mu dem Ndar ci le 5 septembre 1895 ñu jàng rapport boo xam ne bind nañ ko avant muy ñëw parce que rapport Merlin bi gis nga ne bi mu koy bind booba sëñ bi sax ñëwagul sax jeewal wala muy ñëw Ndar bind na ko ba pare wax ci lim bëgg lépp tuuma yépp ñu takkal ko mayuñu ko fu mu jëlee sax avocat de défense pour sax défendre boppam tontu yam doon tontit binduñu ko sëñ Mad Lamin ci wax dara rek bariwut nee na sëñ bi da leen doon wax ne saa buñ ko ne yaa def nangam wala wax nañ ne yaa wax nangam mbaa yaa def nangam da leen di wax ne indi leen ki wax loolu ñu bokk benn jataay suñu bokkee benn jataay maag moom léegi ngeen xam ki wax dëgg ak ki waxu dëgg foofu lay moom sëñ Fallu nee na boobu moom maa dem la ne siiw dem rek la ne siiw te dem gi mënul am benn sabab bu dul jaar ci loxoy tubaab yi te dégg naa ci kilifa gu baax sama waajur la mu ne ma Cheikh Saliou ko wax ci làmmiñam ne ko sëriñ bi day tubaab yi ko yóbbu ci géej gi Merlin Moutet Leclerc ak ña mel ne ñoom ak ñi leen far bu seen yéene selloon ci yóbbu gi innamal a'maalu binniyaati bu seen yéene selloon ci yóbbu gi kon ñoo ko saadixi sëriñ Tuubaa yii ma doon tudd léegi ñooy tolloo ay daraja ki wàccuwaay ci yàlla ndax dañ koo defal loo xam ne moom la ne woon siiwa am te mënu ko woon a am lu dul jaar ci tukki boobu rek waaye yéene gi nag moo selloon moo tax kon sabab yi zahir si mënees na ko jàppe noonu baatin bi bokk na ci bi ma waxoon léegi waaye bokk na ci itam nee na bi ma demagul ci géej gi booba fu ab sëriñ di àgg ci martabam gëm yàlla ak jaamu yàlla ak sellal sa jaamu yàlla àggoon naa fa waaye nag booba ñàkk naa loo xam ne ñett yoo xam ne ñàkk ko moom jël ay jaasi wala nga jël ay xeej di ma ko jam ba sama yaram yépp dagg sax moo gën a woyof ci man ma ñàkk yooyu mënuma ko ñàkk ndax nee na booba mel naa ne ku ràbb sama sàq ba mu àgg bët seb bi
ñu maanaam ñu bay ba nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne tawarkal yi fi aw na yoon am ci ñoo xam ne xëy na seen mbay wala seenu nawet demeewut noona ñu dégg na diw mii kat am nay sàqam bala bay na baagal te fekk sàq yi dara newu ci misaal ñu ŋàbbu seen i bagaan ak seen i ndab ñëw di wut si loola ci yow. dana ko misaal ci ki nga xam ne dafa nuyu ku am parfum xeetu parfum gi des ci loxoom ku mu jege mu jàpp ne borom parfum la ba ñëpp ñëw di ko ñaan si parfum mu ne su boobaa jàpp naa ne lay ngor tey jom mooy jéem a dem wuti parfum wala wuti dugub joo xam ne da nga ko mën a def ci sàq mi ba mu doy ba ku ñëw ñaan si la nga mën ko jox ba mu amub dund waaye nga xam ne yaakaaram du tas kon day mel ne booba su ko neexoon mu toog bu ñëwee ci enseignement yi ñuy tëree ci géej gi xëy na loolu mën na see bokk mooy yitte ju kawe ak di xool fu kawe nee na ma gis ne kon nag faw mënumaa ñàkk a dem ci samay noon liggéeyali rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te matuk ñett yooyu nag nga xam ne mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan nee na mooy yi nga xam ne mënu ma ko woon a ñàkk te ci noon yi képp laa ko mën a amee te mooy al maarifa wal yaqin wal wusul xam yàlla bu wér àgg ci yàlla bu wér gëm yàlla bu wér àgg ca dayo ba benn bu ne nga àgg ci dayo bi nee na yooyu mënu ma ko woon a ñàkk ndax ñooy matuk liimaan ak lislaam ak lixsaan te ci géej gi rek laa ko mën a amee moo tax ci xalwatu bu mujj bi ki daarul xuddus nag bi ko sallallahu alayhi wasallam feeñoo te di ko tappal si maqaamam xutbu zaman te xamal ko ne ko ci laa bi ngi si Abdul Ahad ba tey xam naa ne sax li tee nga dool toll ci ñeent fukki at sax manqué na ñetti weer waaye mën naa la koo tëbal ndax xutbu zaman bala nga ko doon faaw nga am ñeent fukki at yu bat sëkk kon mën naa laa tëbal ñetti weer yooyu takkal la ko waaye xoolal jom ja ak yitte ju kawe ja ak pasteef ju rëy ja bi mu ne jàkk sallallahu alayhi wa sallam jàkk saxaaba yi ahlu badrin ak malaayka yi ànd ak moom xelam nekkatul ci xeeb na xutbu zaman xeeb na maqaama mu mën a doon lii yitteem tey bëgg-bëggam rek mooy bokk ci ñii nga xam ne fu sallallahu alayhi wa sallam jëm ñu jëm fa ànd ak moom te loolu kenn mësu koo xalaat mu ne ko su ma sañoon day nga boore ba ci sa àndandoo yi ñu waxtaan seen waxtaan wu siiw woowee mu wax ko loola na muy demee ak na mu jombe ak na mu nekkalu jafe ba mu xamal ko ne ko de man de dama xamul li ngeen may bëgg a teg lu mu doon waaye li ma xam te mu leer ma de mooy ak luñ ma mën a teg lu diis lu rëy rëy ndax roogi sàkkuma ko bay xam lu mu àtt nag lu mu àttanut waaye bu yàlla mi sàkk roogi de su ma téyelee roogi ak lu ngeen ma mën a teg lu ma mën a teg moom yàlla lu rëy rëy lu diis danaa ko àttan ndax dana fekk jom ju ko mën a dékku ak pastef ju ko mën a nangu ñu ne ko nag kon bismillah tegal ko sart yi génn Tuubaa gaa yi ci aju yëpp mu daal di wari ba mu waree rek la daal di génn dem Mbàkke Bari bi mu ñëwee Mbàkke Bari def fu lu mat daanaka ñeenti weer ndax kori la ak diggi ak tabaski bay sachin jeex muharram ñu dugg ci jay sachin muharram safar di ñaareelu weer ba ci fukki fan ak juróom-ñett di màggal gi mu dem ci loxoy nasaraan bi ci zahir waaye gis nga pasteef ji ak bëgg gi moo am solo murid dafa war a am pasteef te kawel yitteem Sëriñ Tuubaa suñ borom xaarul ba mu dem ba liggéey li muy liggéey ba àggal mu boole ko ci ahlu badrin déedéet nee na bi ma génnee Mbàkke Bari rek war a dem jeewal la suñ borom wax ak ahlu badrin malaayka yi ne leen gis nga sama jaam bii kat dara génnewu ko ay bokkam akuk njabootam akum réewam lu may xemmem maanaam seen i maqaama ak seen i daraja ngir bëgg a bokk ci yéen bis ni ko tey nag boole naa ko ci yéen ci pasteefam boole naa leen nag moom itam na ngeen ko wéttali di ko sàmm di ko aar képp koo xam ne yëkkati na lor jëmee ko ci moom na ngeen dox diggam ak moom ñu ne ko sami'na wa ata'na yaa muxziyal kafirin li nga wax dégg nañu ko te danañu ko jëfe yow mi nga xam ne yaay gàcceel yéefar yi nee na keroog ci tundu jeewal su bañul woon a jël àllaaxira jaay ko jënde ko àddina kon ahlu badrin xeex ak commandant Leclerc ak ñi àndoon ak moom ci ay espace danaay faral di misaal jeewal ci Badr su may wax ne taarix day dellusiwaat boppam parce que jihaadi Sëriñ Tuubaa jihaadu nafs la bil ulami wa bi tuqaa jooju ngeen wax waaye jihaad sallallahu alayhi wa sallam al jihaadu bi silaax la yépp contexte ko laajoon bi nga xamee ne sëñ bi génn na ñëw jeewal di kenn ku wecc mbooloo taxawaayu sallallahu alayhi wa sallam taxawaayu saxaaba yi keroog scénario bi amoon Badar am na jeewal keroog scénario bi mooy lan keroog bi nga xamee ne saxaaba yi génn nañu
ci njiital sallallahu alayhi wasallam maanaam waa Màkk génn ci njiital dégg nga Abu Jahlin ñu ñëw Badr seytaane dafa soppaliku nit ku ñu xam Suraaqa ñëw dugg ci seen biir ñoom yéefar ni leen bis ni ki tey kat maag yéen a ànd inni jaarun lakum te na ngeen xam ne seen xel dal ndax kenn du leen mën a gañe ndax maag yéen a ànd te man bari naa mbooloo lool ndax famille bi mu bokkoon famille bu bari mbooloo la te jàpp nañ ne bu ñëwee ànd ak ñoom ci xeex bi danañ am doole ci seeni noonu seen xel dal seen yaakaar dëgër waaye bi xeex bi tàmbalee ñu dem ba mu yàgg suñ boroom gëdd Sayyidina Jibril ne ko demal dimbale ji jullit ñi mu wàcceeg 3 junniy malayka bis Iblis xoolee Jibril mu war ci kaw Xayzuum ba demee ci mimi yëpp sëñ Tuubaa ngi koy wax alfun wa alfun baadaroo jiyee fan la wax junni ak junni ñu ngay njëkkante Meddiya muy yéefari Makka ya nee na keroog Iblis bi mu xoolee Jibril xool malayka yi dafa daal samp xeleem wax ak waa Makka yi yéefar yi di leen inni bari'un minkum bis ni ki tey kat dañ ñaa ci yéen ba set wecc ndax inni ara ma la tarawna inni axaafullah maa ngi gis lu ngeen gisul muy malaayika yi te bis ni ki tey man damaa ragal yàlla ñimeetuma kon maa ngi daw daal di daw dugg ci géej gi ñu xam ne kii seytaan la woon mooy wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma min annaas wa inni jaarun lakum falamma taraa'at al-fi'ataani nakasa ala aqibay wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu llah wala shadidul iqaab keroog Iblis dafa feeñ waa Sëriñ Tuubaa ci anam googu ñëw di ko mel ne ku koy xëbal si ci saahir ak di ko ragalloo tubaab bi ak di ko xamal doole gi tubaab bi am yow fi nga toll ci sa nit niñ la bëggee sa xam-xam bu bari bii sa mbooloo mi ni nga nekk woon ci sa jàmm mënoo delluwaat rek toog di jaamu yàlla nekk sa biiru njaboot tubaab bi boo leen xamoon niñ mel niñ mën a alagi doomu aadama ku ma sa siq ak ñoom ku ne fa nga mujjee ak ñoom nangam di wàññi yitteem ak pasteefam waaye foofu sëriñ bi nee na Seydina Jibril tolloog man ne ma kii wax ak yow Iblis te nee na booba maa ngi zikar inna waliya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin ndax inna waliya al ilahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalihina ja mu daal di jël aayab inna ibadi laysa laka alayhim sultaan gisuñ boroom waxoon Iblis keroog ba muy dàgg santeeg moom ba mu ko ne dinaa bewal saw nit naa leen dikkee fu ne wax a wax bàggal da ko ne sama jaami bopp yi nag ñi ma féete woon nag di samay jaam mënoo am ci ñoom yoon illa man tabaaka min algaawin xanaa ñi beew rek topp la mu jël aaya boobu liggéey ci xasida ak ay yësa gis nga ci xarful alif bi muy bayit bu njëkk bi ci la xamlee ne li sëñ bi doon wax léegi defe naa fahmee ko doon wax ne suñu borom naaguloon a Iblis ci moom ci la ko waxe ay yësa minillahu inda jéewali iblisa isnaadituhu bi yaawali yaawali ji mooy inna waliyallahu jooju Iblis daal di daw xam ne fii amul fi place pexeem yàqu na pexeem nax say na foofu la wax ne su ma ragalutoon jaay àddina wala alaxira jënd ko àddina kon keroog ahlu badr ni xeex ak yéefar yi kon ci pastéefam rek bi mu génnee rek daal di bokk ci ñoom kon yooyu ci tënk rek waxtu wi day dem gis nañ ne mooy yenn ci sabab yi nga xam ne moo waral demu géej gi ci zahir si diggam ak nasaraan bi ci ay tuumaa ki jaxase ak fiiraange gu tukkee ci yenn ci kilifa yi àddina kilifa yi ak diine yenn yi waaye ci baatin bi itam yu bari la ndax sababu baatin bi yu bari ndax moom wax na ko sax ci loo xam ne ñenn ñi jàpp nañ ne way la bu mu way ñi ci des jàpp ne da koo wax noonu ñu woy ko waaye lu ci mën di xew ay waxama muy sababu gaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi muy ñett yooyu li tax may tukki daal moo di ñetti yëf am wàccuwaay bu rëy fa yàlla muy matuk liimaan ak matuk lislaam ak matuk lixsaan waaye itam nekk itam jaamu bi yàlla rek di xadimu rasulillahi waaye di koo xam ne itam dafay ràmm sama nit damay ràmm sama nit dégg nga fii ci àddina ak fële ci àllaaxira waaye am na yeneen sabab yoo xam ne waxaat na ko ndax nee na haajartu min duuriya lil muxtaari haajartu min duuriya wal bunyaani li xidmati l muxtaari lil jinaani kon foofu wax na fi beneen sabab mooy wane ne bi may gàddaay jóge samay kër ak samay njaboot ak samay tabab maanaam samay tabax dara lu ko lu may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy xidma bi ba tax mu naan ci asiru ba xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu l madihu qasiru samay sàkket kat
wéet na samay kër wéet na samay njaboot tasaaroo na. xoolal keroog bi muy jóge Mbàkke Baari te wax ak maam Thierno ne ko nawet bi xam naa ne des na àggagut jox naa la ndigal nga toog fi ngir yewee na li des ci mbay mi ak njaboot gi bu nawet bi jeexee nag te nga gis ne mën ngaa wéy nekk fii ci jàmm nekkal fi bu fekkente ne nekk gi du mën a nekk du mën a jàpp ni seetal ci réew mi fu la soob nga dem fa yàgg njaboot gi. nga xool ginnaaw bi mu demee rek la tubaab bi ñëw bëgg a tasaare taalibe yi bëgg leen a teg ay fitna. Cheikh Amadou Bachir mi ngi nettali ne am na bis boo xam ne tubaab bi di leen a woolu ñoom murid yu mag yépp ci bureau ca Ndar bi ñu agsee mu tàmbali di wax ju ñàng seex yeeg yooyu di leen digal ñu tasaare taalibe yi kenn ku ne dellu ci bokkam kenn ku ne dellu ci réewam ci goxam waaye nee na ci biir saal bi ak jotaay bi mu laataan jeex dañoo jékki-jékki gis soppiku gu am ci nasaraan bi ci ni mu doon waxee mu mel ne ku tiit mu jékki-jékki daal ne nañ génn ñoom ñëpp saal bi sax te dem ñu mel ne koo xam ne sax bëggatu leen a gis la mu doon wax lépp mu bàyyi ko. ginnaaw bi kenn ci mag ñooñu nga xam ne ñoo fekk woon jotaay bi Cheikh Amadou Bassir la ko bind nee na moo wax ne moom bi ñu nekkee ci biir saal bi tubaab bi waxam yu ñàng yooyu gis na imaasu sëriñ bi te boobu ma ngi ci géej ga muy défilé wu ci saal bi di leen wër mu ne kon tiit moomu moo gaar tubaab bi donte gisu ko moom tubaab bi waaye dugg na ci xolub tubaab bi ba tubaab bi àndut ak sagoom ba tiit li sallallahu alayhi wasallam waxee ne su ma jógee jëm ki sama noon di xeex ak moom su ma waree dox weer bala ma àgg lu mat weer yàlla dana jël tiitaange rox ba dugal ko ci xoli noonu yooyu balaa may agsi ci ñoom mu ne xoolal diggante Ndar ak Libreville doxu weer la ci bato Cheikh Amadou Bachir la ko wax mu ne kee nga Libreville kii ñëwee ngi Ndar mu feeñu leen ci biir salle bi xupp seenub noonu ba xelam tiit xolam jàq moo tasaare leen ñu dem nusirtu bir ru'bi masirata shahr la sallallahu alayhi wasallam wax yàlla jox na ma ndimbal ci sama noonu ba su ma jógee jëm ci ñoom doxub weer lu mat weer dañuy yëg sama ñëw dañuy tiit ba su ma agsee dootuñu ma sax dégg nga man dara kon kii moo doon sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi loolu ci tënk mooy li nga xam ne moo sabab tukki bi sëñ bi jaar fi mu jaar dem Ndar jóge Ndar la fa xew bari lool mu ñëw Ndakaaru guddi Ndakaaru leen wax ñaari guddi ba ñett waaye dafa mel ne li ci gën a am solo mooy guddi gi moom gi muy wax moom genn guddi la mooy guddi le 20 parce que le 19 septembre la jógee Ndar jël saxaar di bisu alxamis mu yendoo koor bi mu ñëwee waxtu wi jant bi di so muy waaj a dog borom Ndakaaru kilifa ak Ndakaaru woolu ko nee na ma daal di bàyyi lam jàppoon lépp daal di dem waaw tëb ko sëñ bi dañu tëb ko waaye ba mu jógee ci néeg boobu nag boobu ñu tëb dafa daal di yendu ci gaal gi daal di wut départ dafa yendu wa qaalat as-safinatu al-mumtali'a qaylulatan ma'a al-mabiti bil fi'a loolu moo ko bind wa qaalat mooy yendu na gaal gi yendu na gaal googu nga xam ne dafa fees dell ak ay bagage noonu la ko bindee ak yendu qaylulatan ànd ak mbooloo mépp ànd ak fanaan na yendu ba le 21 septembre 1895 gaal gi soog a deqi jëm Conakry ñu escale Conakry muy première escale bi yàgguñu fa lool jóge fa dem Grand-Bassam wax nañu sax gaal gi mu duggoon muy ville de Pernambouc ñu tuddee ko benn dëkk bu nekk ci Brésil Conakry la yem gis naa ci mbindum sëriñ bi ci gisaaru Sakoor bi mu ne bi ma wàccee ci gaal googu kenn waraatu ci ba ni mujj labee ci code yi nga xam ne ca la teeroon te loolu Conakry la mu soog a ñu changé beneen bateau bu tudd Tibet moo leen jëlee Conakry ñu defaat beneen escale fi ñuy wax Grand-Bassam ci Côte d'Ivoire moom la ñuy wax Grand-Bassam ci diggante Conakry ak Grand-Bassam am noon bu ko fekk ci biir gaal gi di ko sayite nee na ma fekk ma ngi jàng alquran noonu boobu wolof la bu tubaabee mutanassir la waaye jàng na alquran bi mu jëlee kaamilu sëñ bi di ko xool sëñ bi nee na maa ngi wax sama xel yàlla na ma yàlla atteeg moom ci alquran ji muy xool nee na mu yem ci bashiril munafiqina ja di ko jàng ba ca walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila nee na mu delloo ma kaamil bi nee na ma xam ne lim njëkk a jàng ci aaya yëpp mbiram lay wax ñi féeteeg yéefar yi ànd ak ñoom def leen ay xarit te bokk ci ñi nga xam ne ay dégg nga jullit lañu nga xam daanaka ay naafeq lañ sax yàlla digal lam leen dig waaye li mujj nag ci aaya yi nag muy walan yaj'ala jooju nag ba mu jeex loolu maa ko moom mooy yàlla daf may garantil ne noon bi lu mu jéem ci man
day mujj bàyyi rek du ci mën dara moom ngeen dégg ci xasida yi muy wax suñu borom jox na ma mbootum walan lan yooyu muy indi ñaare mooy walan yi ci àlallahu jooju si blaat ne woon na lan xarfu dàq la te lu yàlla dàq dem na dootu ñëw dootu delsi noonu wax na ko kon muy loo xam ne lu kii la mu jaar bi mu jógee garam basam bi nga xamee ne nag noonu mi ngi wax xam yu ñàng yooyu nag ci la am benn sirène bu déclenché wu ci bato bi di yuxu mu dem di ko xaar pour mu dagg mu ñëw àggale ba ni ñu teeree garam basam mu wàcc parce que dañ ko affecté woon moom noonu boobu moo war a jógee Conakry pour dem garam basam ginnaaw bi fekkaat na Serigne Touba Mayomba ak dégg nga lambara na sëñ bi daal di bind jël xarimaam bind azhaba anni llahu fii garam basa qablu mubarisi wa anni xalbasa yàlla dàqal na ma ci garam basa ki doon léewtoog man di xëccoog man di ma sayite yàlla dàqal na ma ko léegi dem na anni xalbasa sëñ bi laa ne ko firi nee na ay dahaba wa tasattara dem na nëbbatu na gisatuma ko ñu jóge fa wàcc Porto Novo ci Bénin booba daw mi la tudd fekk diggante boobu toll na foo xam ne soxla na laal parfum ak di mu ko bëggee woon sikki yeeg yooyu bi mu koy tuur ci ay yéreem ñu digal ko de ko sànni ko ci ndox mi werantewul mu sànni ko ndax dafa bokkoon ci contrat bi ñu teeree daawume Porto Novo nee na ma gis ay jëmmu jullit ñu bari ñëw di ma siyaare si kenn ku ne boo ñëwee jox ma maanaam butéelu misk ne ma lii maa la ko jox addiya ne ma ne gii pay moom gën a gaaw benn butéel boo sànni yàlla fay la ko butéel yu bari kon kooku du waxaale ay butéeli parfum ci la waxee ne daani arrahimu inda daawumi lahu bima agna an tasaawumi waaw maanaam sëñ Madu Lamin nee na arrahim mooy almunaimu bi daqaiqi niami wa hada min daqaiqi niamihi tabaraka wa taala nee na arrahim mooy ki nga xam ne bu lay jox xéewal da lay jox xéewal yi gën a sew xéewal yi gën a tumuranke yi kenn dul xalaat mu ne te lii nag kii maanaam sëñ Tuubaa gi ci daaw mi moom dafa bokk ci xéewal yooyu ñu daal di nag continuer nag wuti nag fa ko taxoon a jóg nag muy Libreville bato bi continuer na jërëjëf jaari Matadi ca port bu mag ba nekk ca Zaïre muy RDC léegi jóge fa nag wàcc si nag ñëw Libreville mu amu fa lu yàgg ay ñetti weer la wax nee na ndax dafa ne wa makastu fiha xata wasaltu ila al jazirati Gabon al shahira wa shaqawatu ahliha inda allahi taala maan wa inda ahibaihi mashhura wa makastu fiha muddatan gayra tawila walam ara fiha man yatlubu allaha wala man yatlubu sabila bi ma agsee Gabon gu siiw gi te texee dig ñooñ Gabon ci jamono jooja di lu siiw fa yàlla ak fa ay soppeem yàgguma fa diir bu gàtt laa fa am ndax gisuma fa kuy sàkku yàlla wala kuy sàkku yoon wu jëm ci yàlla ci laa fa jóge nag jëm ci beneen dun nag dun boobu nag mooy Mayomba fa la am juróomi at liggéey fa liggéey bu rëy boobu nga xam ne ci la waxee ne ci la mbokk bi doon wax ne surtout biha kashamsi sëñ Omar ba defe naa moo ko wax surtout biha kashamsi moo ko wax moo ne mujj naa ci liggéey boobu ak ci dun boobu la ma fa yàlla teg ci ay nattu ak ci ay coono sama diggal tubaab bi mujj naa mel ne jant bi ku nekk ñi jàng bayaan xam nañ ne tashbih bu amee faaw mu am aw juhu shiba buñ nee nangam dafa niroog nangam faaw ñu wax yem niroo ba demee ci irwa sëñ Madu Lamin nee na moo ko firi moo ne rifaatan wa intishaaran wa manfaatan loolu moo tax mu niroo kub jant mooy kawe gi mu kawe tiim ñëpp tasaaroo gi mu tasaaroo nekk fépp ak njariñ li mu ëmbal àdduna bépp ku xam jant xam ne yëpp dafa daje ci moom mi ngi fépp mi ngi ci kaw te it am na njariñ ci gàncax yi am njariñ ci doomu aadama yi am njariñ ci lépp mu liggéey fa liggéey bu rëy boobu nga xam ne wax na ne ci la ma foofa la ma yàlla wane samay ayib bi bopp ba ma gis ko ci la mu jàppee ayib moom mu raxasal ma ko ba mu set wecc ba ma mujj di xalilullahi di xabibullahi waaye di xalilu rasulillahi di xabibu rasulillahi kon loolu mooy li nga xam ne mooy ci tënk tukkib géej gi ba mu jógee maa ba dem lambar na jeexal fa ñetti at yi nga xam ne moo ko dese woon ba ni ko mbokk mi waxee léegi ñëw nag delluwaat nag Mauritanie diggante jay sasin ak jak sasin mooy fukki at yooyu kii doon wax léegi maanaam sëñ Fahmi di wax ne mooy fukki at yi nga xam ne moom la wax ne sallallahu alayhi wasallam da ciy puukare woo ci kanam yonent yëpp sama liggéey diggante jay sasin ak jak sasin nee na foofu jihaad naa fi jihaad joo xam ne ci sama xalima su ma ko bàyyiwul woon kon tubaab yëpp ay dee ci mbas ndax wax na ko law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri kon ñëppay dee tubaab yëppay dee boo demee ci fulkul mashhur dañ ci gis xasaayid yoo xam ne mbootu qul huwa allahu ahad la ko liggéeyee day wax ne dabaxtu gulfan
sallasu yowma al ahad bi xunjuri tawxidi abdan lil ahad bi ma nekkee ci géej gi ci mbootum qul huwa allahu ahad ci laa liggéeyee mboot ci ay xasaid secret yoo xam ne ci laa rendee ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay aat duñu nangoo dugg néegub góor tey wax ne yàlla ñett la bisub dibéer muy seen bis ñoom ci laa leen rendee ci du ma leen rendee ci gobaru tawxid wéetal yàlla mooy leen wax léegi ne jaaseem mooy wéetal yàlla mu wax ci laysal birru bi ne kammaltu yowma sabti fi lbuxuuri qasidatan fiha muxuuru lxuuri liggéey naa ba àggal ci géej gi bisub gaawu xasida goo xam ne yàlla defal na ma ci cenal jigéeni àjjana yi cenal jigéeni àjjana yi te wa mahruhunna ittiqaau llahi fatiriha la waxoon ci Hamad Souleymane ba muy wax jigéen ñi niñ mel jigéeni àjjana yi niñ mel ci Hamad Souleymane nga xam ne xasida gu neex la gu mat di waxtaane la waaw boo koy jàng da nga ci yéemaal Sëriñ Tuubaa ci ni mu jekkoo làkk bi ak ni mu ko mën a defee ak technicité bi ci nekk da lay yéem li ñuy wax xusdu taxallus ni mu koy defee buy wax ci dara ba mu yàgg mu bëgg a jógee ci loolu dem ci leneen te faaw mu am transition bu mu def da koy indi ci anam gu yéeme faaw gis nga bi wax ci àddina ak ni mu koy dikkale ak ni muy def ci moom ak ni mu koy xittale ci boppam Hamad Souleymane bi sarfi an masiyaati ba mu bëgg cee jógee nag dem ci li gën a am solo li ko tax a jóg muy àjjana ak la mu ëmb ci ay jigéen te ñooñu rek nee na ñoo mat a xalaat dafa ne fa ujutu anha ila ma allahu yudxiluni biha jinaanan xawat xawran wa fiyaati daal di commencé nag di leen melal nag wan naa ginnaaw àddina salma jigéeni àddina yi wan naa leen ginnaaw maa ngi jublu nag yàlla mi nga xam ne su ëllëgee fas yéene jëfe la nga xam ne su ëllëgee loola may jëfe ci topp yàlla ak ragal ko ci la ma yàlla y tàbbale àjjana ya nga xam ne moo làq ay jigéeni yu taaru yu rafet ay bët te ñuul ay bët te mel lañu war a mel tàmbali nag di leen melal nag kunnal xawaani yeeg lu nak melal leen ñoo mel nii ba wax ba àgg ci daan sax mir'atu azwajiha abdaanuhunna naam is nuuru abdaaniha yusri sirajaati dem ba naan ñoom seeni boroom kër bu ñu defaroo ba jekk ba bëgg a seetu soxlawuñ seetu yi ñu xam dañuy jàkkaarloog seeni soxna rek gis seen bopp ci ñoom mir'atu azwajiha abdaanuhunna naam ndax nee na seen leeru yaram ya day gàcceel ay lampe ak lumière mu ne ñooñe nag ñooy ñi nga xam ne alqalbu taaba biha xol bii ñooñe lay xalaat ñooñe la bëgg ñooñe ñoo ko tee nelaw yaxtaaruhunna ala hindin wa ala salma wa hindaati ñooñu it ñoom lay tànn ci hind ak salma jigéeni àddina yi noonu la ko topp ba xasida gi jeex kon nga xam ne liggéey boobu mu liggéey ci géej gi defat ko ci xasida yooyu wax ne fulku boobu wala téere boobu yàlla defat la ma ci ceni àjjana yi ndax bi muy jeexal bi muy melal jigéen ñi ba muy jeex daf ne nag wa mahruhunna ittiqa ndax bu la waxee niñ mel wax la niñ taaroo mel na ne da nga ko laaj ne ko waaw ñooñu ku bëgg am ci ñoom nooy def ak fooy jaar ndax jigéen soo bëggee mu dagan la da nga koy jox cen da nga koy cenal mu ne la ñooñu seen cen mooy ragal yàlla bi tawbatin wa bi islaamin ila malikin gis nga foofu bëgg naa jógee ci beneen mawdu dem ci beneen mawdu mu def transition xusdu taxallus qad jaada bil mustafa xayril bariyati tàmbaliwaat beneen wax ci tàgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu jeexalee ci tàgg ga mu ñëw ci alquran noonu la ko defee nga xam ne Hamad Souleymane ak Mimiya ñoo bokk uslub bu leen sëñ bi woyee baxar bi it yaakaar naa benn la lépp defe naa basit la ak xoqal bu kaaw muy lu yéeme kon mu ne nag bu ne ci laysal birru nga xam ne ci géej gi la ko def wax ne yàlla defal na ma ceni jigéeni àjjana yi waaye diggal lañ ci teg haadi qasidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha qaataltu xasidaa ngi nii goo xam ne ci laa jihaate ci laa dagg sante wala tujaadilu bi ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan loolu ci alxuraan la mu ne ci laa dagg sante ak ahlul kitaab ci anam gi gën a rafet ci xasida gi itam ci laa xeex ak ñoom te da ko daan jàng su ko bindee ba mu àgg ci géej gi day jóg taxaw di jaar ci seen biir quartier gi ñoom soldaari tubaab yi di ko yëkkati ca kaw jàng googu mu koy jàng passeefam ak dogoom ak bëggam yàlla ak jeexam ki doole ji ko yàlla defal ci xalimaam dafay kawe njort dafa yéeme nee na su ma masaan di yëkkati xasida yooyu ni muy jeexitale ci xoli tubaab yi ak noon yi mooy raw
ay xeej wala ay jaasi yu leen di jam. moo tax mu daa wax ne noon yi nañ moytu sama congu xalima noon yi nañ moytu sama congu xalima ndax moo gën a diis ci ñoom ay niqam lu ñu leen di mën a dóor wala lu ñu leen di mën a jam wala lu mën a doon moo gën a diis ci ñoom loolu. li yaxdari al aadaau satwa mirqami fa innahu ala al ida ka niqami da ko daa wax te ku weddi laaj waxambaane tubaab boobu nga xam ne fekk na ko ci lambar na muy bind mu yor jaasi ju ñaw di ko wër di jaar ci turam naan ko Ahmadou Bamba moytu ma te xamoo ne man sama maam bi mu nekkee fii te kooku nee na waxambaane tubaab la wu bokk ci noobali tubaab yi di ko am mbooloo mu bari mu topp ci ginnaawam. boo gisee Abdoulahi Salim naaru gànnaar bi woy xawaariqi géej gi xarbaaxi géej gi tudd na ko wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna qubaayhi wa zannaari melo woowu mu ko jox rek ci ngay xame ne ku yëgoon boppam la ku amoon daraja ci tubaab yi bari waa na ku mën a tooñ ku jéggi dayoo ci tooñ ku sol yérey tedd ngaam yérey addinaam ba addina jay ko mu solub kabam takk ceinturam ñëw taxaw ci sa kanam di léewtoog yow Cheikh al Khadim naan ko Ahmadou Bamba moytu ma ndax man sama maam kat li mu fi nekkee woon mooy daan rey wala yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te donn naa ko ca rey googa ak ci jikko jooju kon moytu ma sëñ bi ne ma bàyyi ko mu wax ba àggal ma yëkkati sama xalima fekk mi ngi bind ma jox xar bi ko xalima gi ne ko yow it moytu ma te xam ne doo sa maam joojee may duma ñooñee sa maam daan rey nee na xol bi tiit ndax li yaxdaril aadaau ja moo tax li yaxdaril aadaau satwa mirqami nee na xolam tiit mu daw samp xelam daw bi mu demee am lu ko dal mu dellusiwaat ci ëllëg sa fekk ma fi may toogaan di bind mu ànd ak benn waay ab ku ñuul nit ku ñuul mu yoral ko ab gàtt am xar mi ngi yor moom daa xam na ne soxla naa ko faal mu ñëw nee na daal defeenu ki sama kanam daal ne ma damay tuub si li ma la waxoon démb laay tuub si dimbale ma rek jéggal ma jaar sama kaw jàll ma soog a jóg sëriñ bi nee na boobu maa ngi bind xasida goo xam ne maa ngi ko liggéeyee ci mbootum xarafi abajada yi fekk mi ngi toll ci xarful alif ci xaraf bu njëkk bi ndax da ciy def ay bayit yu bare bari nee na ma daal di jël sama xalima daal di sant yàlla ci loolu daal di wax ne alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad yàlla nooyalal na ma guddik tey day xolub ku murtad ku yëg boppam ku fonk lu ab safaan te fonk di ñu baax ñi kooku yàlla nooyalal na ma xolam tey ginnaaw bi nga xamee ne dikk na andil ma shaat mooy ab gàtt wa midaad ak daa ne ma daal di maslaak moom mu daal di jóg dem kon xalimaam lu diis la lu rëy la loo xam ne moo tax mu ne su ma bàyyiwul woon bind ci fànn googu jihaat ak ñoom kon nee na la maata bil wabaayi kullu kaafiri mu tekki ne laakin afawtu an jamii annaasi waaye nag jéggal naa nit ñëpp jéggal naa noonu ñëpp foofu nag am sew bu fi ne jéggal gi mu jéggal noonu yi tekkiwul ne la yàlla séqoon ak noonu yi bàyyi na ko déedéet ndax inna min al mujrimina muntaqimuna ja moo tax diggam ak Sëriñ Tuubaa ñoom seen diggam ak ñoom la leen jéggal waaye nag boo demee ci ay mbindam nag gis naa fu mu ko defee woy ko ay woy yu am solo wax ne kenn ku ci nekk mu tudd la wax fa nga mujj ak fa yàlla jaar ak yow ak lam la dencal ëllëg ci maanaam ci mbugal am na foo xam ne bi ñuy wax ki nga xam ne moo nekkoon Libreville di gouverneur bi dafa wax ne tababu man bachara fii Libreville naqli li bafalin la daa taxawuli ki nga xam ne moo signé décret wala kii bi nga xam ne kayit bi nga xam ne moo ma jëlee Libreville yóbbu ma bafali mooy Mayomba kooku ak alkandeem moo koy wommat ba dugal ko ci balaa boo xam ne moo tax ñu folli ko ba kenn dootu ko xoolati kenn dootu ko joxati benn maanaam benn responsabilité ba benn importance loolu mooy li mu wax ne rek képp koo xam ne da ngaa jóg di ma xeex wala ngay léewtoog man yàlla da lay gàcceel doomu aadama yi dañ lay ber te man yàlla may dimbule nit ñi dañ may topp ci jéeri ji ak ci géej gi ndax damay borom njëriñ loo xam ne maanaam lu amul benn lor kon sëñ bi loolu yoonu géej gi lu yaatu la lu bari la kon maa ngi tënk rek foofu jeexale ci yenn ci njëriñ yi nga xam ne xëy na jàpp nañ ne moom mën nañ ko jëlee ci màggal xam naa damay tëb kon niñ war a màggale ndax bokk yi ñëw nañ ci te mooy jàngal xuraan nag jàng foofu itam naa wax màggali ak màggal si am na mbokk mu baax sëñ Muntaxa Gett rek leeral na lu am solo nee na kat nit ki mën naa màggal te du màggal si waaye nit mën naa màggal si ba noppi du màggal ki ëpp solo nag te gën cee gañe mooy ki màggal si màggal
ndax yéen ñi nekk fii ak ñi ne ci àll bi dégg nga diaspora bi su màggal jotee 18 safar da ngeen di màggal màggaliwu leen ki seen i jëmm seen i xol moom màggali na moom waaye nag jëmm yi màggaliwut kon yéen a ngi màggal te mooy li am solo muy màggal mooy li am solo waaye ñi nga xam ne dagg nañ seen i billet wala ñu jël seen i oto wala seen i nangam dem moyen de transport mën a doon dem Touba te ànd ak yéene ju rafet nag ñooñu màggali nañ màggal si nañ waaye dañuy màggal en même temps mu sëñ bi nag sëñ Musaa Ka wax na ko nee na ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba daal di wax waxajatan jógi sëñ bi doon wax léegi foofu affaire pèlerinage beeg yu yëpp man damay jàpp ne sax amul solo parce que man nekk sens xëy na boo xam ne maanaam péjoratif rek la mooy léeg-léeg ñu wax ko ne nit ñi dañuy dem dégg nga pèlerinage Touba du sens propre ndax baatu xaj ci làkku arab sax rek li muy tekki mooy ak jublu fenn jóg jëm fenn rek xajja maanaam qasada xajja ila Paris qasada ila Paris mooy jóg jëm fenn boo ko dugalee ci istilaax bi nag ci charia ni mu ko dégg nag kooku moom sëñ maanaam ba andi na ci définition bu leer bu am solo kon xëy na dem màggali du aj am na ñu ci bind journaliste italien bi ci bindoon wax ci yu doy waar parce que dañuy ñëw rek dajeeg benn waay bi mel ne fàllu bu su xamul dara ci histoire yoon bi ñu interroger ko mu wax lu ko neex ñu bind ko daan ne murid ya ko wax wala ñu ne dégg nga sëñ Tuubaa ko wax waaye sëñ bi waxul ne ñëw leen agsi ci man waxul ne Kaabala na ngeen ma ñëw di ma wër ci Matlabul Fawzayni dafa ñaan yàlla ne ko képp koo xam ne am na yéenay aji waaye mënula aji te aj ay sart la da nga koy man li man istataa la wax ilayhi sabila man ko ci fànn yëpp soo ko mënul nag ñaan naa sama boroom ñëw gi ngay ñëw di ma ziyaare si moo xam màggal si la wala lu dul màggal si rawatina màggal si su boobaa na siyaar boobu ak taxawaay boobu mu def wecc ci moom xaj wa xajjatan liman bi dofin irtada la wax koo xam ne dafa làmbaayoo ak néew doole su boobaa na siyaare si ma ñëw wecc ci moom xaj kon day mel ne ki ñëw siyaare si Sëriñ Tuubaa te màggal si te ñiy màggal seeg ñiy raas dem nag gaa yi wax nañ ko ne nañ bokkuñu boo ñëwee màggal si ba noppi amee beneen yéene nag ah su boobaa moom wa xujjatan ala muxaalifin gada su boobaa bu ëllëgee Tuubaa ak màggal gi ci boppam day wëlbatiku nekk aw lay ci sa kaw te farqun kabir bayna xujjatin lahu wa xujjatin alayhi ki nga xam ne alxuraan dafa nekk aw layam di ko layal ak ki mu nekk aw lay ci kawam bokkuñu da koy yey parce que daf ko jàppe woon noo xam ne bokku la ni mu ko war a jàppe Tuubaa itam am na ñoo xam ne siblaal waxoon ne seen puji néeg moo leen di seede ëllëg am na ñoo xam ne seede ba man moo tax bàyyi xel la am na seede yu lahu ak alayhi yépp la kon fexe ba di fa nekk li Sëñ Tuubaa bëgg soo màggal see nga fexe ba njariñ yi nga meññet yi ñu war a witte ci màggal nga bàyyi ko xel te meññet yooyu bari lool ndax am na ci yoo xam ne wax naa ne ci diine la jëm am yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu social te yooya bokk na ci yiñ ci mën a tudd muy yu bari boo ñëwee màggal si da nga yokk ci sa wàllu ruux da nga yokk ci sa wàllu ngëm su fekkee xam nga enseignement bi nga ci war a mën a jëlee waxoon naa ko léegi ne Sëriñ Tuubaa bokk na lim ñuy jàngal ci màggal mooy murit lu yitteem maanaam lu aajoom faju ak lu mën a am ci daraja lu rëy bu mu ko yéem na ko xeeb tey xool ca kaw su ko defee nga sàkk loolu ci màggal fexe ba jotaay yi ñuy waxtaan ci diine nga di ca teew alhamdulilah léegi tabaarkalla fexe nañ ba ci taxawaayu kilifa yi màggal gi moom jox nañ ko beneen dimension ci wàllu xam-xam ci wàllu culturel boo xam ne àdduna bépp a ngi ciy daje ren rek ñu ngi waajal colloque bu mag boo xam ne international soufi la boo xam ne ay borom xam-xam yu jógee ci àdduna bépp ciy daje te loolu naka jekk at yëpp ci xilaaf ak Cheikh Saalih ñu ngi ko doon tàmbali di ko def ci maanaam sous couvert dégg nga Rawdu Rayaahiin muy loo xam ne kon ku ñëw te bëgg a yokk da nga yokk bu baax ci sa wàllu ngëm da nga yokk ci sa wàllu Pastef waaye da nga yokk itam ci sa wàllu addina socialement économiquement socialement gis nga léegi Touba daje waay maanaam ab kii la maanaam colloque la wala maanaam daal ab daje la bu mag buy am par at boo xam ne kilifay diine yi sax gis nañ ne ni ñuy dajee ci su màggal jotee ak ni ñuy waxtaane ak ni ñuy béggante ci seen biir néewaar nga gis ko feneen fudul Touba ñoom sax wax nañ ko moom wax nañ ko bu wér a wér te loolu lu am solo la parce que loolu day dëgëral ruuxuk mbokkoo gi ruuxuk bennoo gi gis Sëriñ Tuubaa taxoon bokkoon ci li taxoon mu dem ci géej gi ndax nee na bi may dem ci géej gi kat maa ngi dem mais wéetuma assiru ma al abraari ñu baax ñëpp maa ngi ànd ak ñoom seeni rox maa ngi ànd ak ñoom kon day mel ne itam ñooñu bu ñëwee fekk si ko ci bisab boobu di ko ci santale yàlla te sant képp buñ ko judoon waxtaan gi sëñ bi dina ci ñëw dana doy sëkk njariñ yoo xam ne wares na ko mën a wéete ci màggal
ndax ku ne xam na ne sant yàlla ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk te màggal bisub cant la bisub delloo njukkal yàlla la ci xéewal yu rëy yooyu nga xam ne defal na ko sëñ Tuubaa ndax damay wax ne dafa am ñaari sew-sew yu ci ne benn bi mooy dëgg la ci la natt yi tàmbali 18 safar waaye ci la natt yi jeex itam ndax bu ñu fàtte ne diirub li mu am ci géej gi ak gànnaar ak ci yéen lépp mi ngi ci nattu yi waaye bi mu ñëwee njaareem nag bay bëgg a nattu yi bëgg a jeex keroog alxamis ji nga xam ne dafa tolloog fukki fan ak juróom-ñett safar dafa toog di waxtaan ak taalibe yi mbooloo mi bari loolu wër ko mu leen di wax nattu yi ak coono yi ak fi mu jaar ñu jekki-jekki rek am benn taalibe bu agsi gàddu ak lëg arnabun ñëw gaaral ko sëñ bi fi mu nekk sëñ bi daal tudd yàlla daal ne xoolal ma lii ndaxam mos lëg gi day fekk lëg gi li ci yéeme mooy taalibe boobu ku ñuy wax defe naa Mouhamad Massissé alxaafis la tudd mi ngi ci alminahul miskay fil xawaarixil mbàkke bu sëñ bi la jub dagana nee na dafa ñëw jub lëg gi taxaw mel ne ku koy wut si su ko jubee du daw su ko bëggee jàpp du daw nee na ma daal di jël kaala gi mu yoroon dëpp ko daal di koy téye ci bisu fukki fan ak juróom-ñeent safar di bisu alxamis bi ma ñëwee fekk sëñ bi toog def xalqa bu mag comme ni ñu def nii noonu mu baaxoo di tomb tombam yooyu di waxtaani xarbaaxi géej gi ak jaar-jaar yi ak may te nee na fekk na lu jiitu loolu saa bu fukki fan ak juróom-ñeent safar ñëwee yàlla dana xiir noon bi mu jëlee ko fi mu nekkoon yóbbu ko feneen fu gën a metti teg ko natt yu gën a metti diggam ak tubaab bi ak diggam ak boromam yépp nee na ba bis boobu nag xam ne ci la natt yi war a jeex mu war a santaane màggal gi ñu war a santale yàlla pour ngeen xam ne mooy bis bi natt yi tàmbalee waaye ci la jeexe nee na ma siise ñëw ak dégg nga ak lëgam daal ko teg ci kanam ne ko hada arnabun yaa cheikh li de moom sëñ bi ak lëg la sëñ bi daal tudd yàlla subhanallah lëg gi day ñëwul ngir ak neen am na lu ko tax a ñëw dafa ñëw ngir firndeel si jeexuk nattu yi ak tàmbalik pay gi moom lay wax safarul xuruuji ak safarul xaraaji safarul xuruuji mooy safaru jay sachin safarul xaraaji nag defe naa mooy safaru masachin xaraaj nag ku ne xam ne bokk la xuruuj am na nag jinaas xuruuj génn la xaraaj nag mooy loolu ma doon misaal ci ki bay am mbayam ba mu àgg mu góob ko déqi ko ba mu mat nag am sàq mu def ko ci sàqam denc muy ab dund xaraaja ngoog loo xam ne dootu jeexati mooy pay gi aljaza nee na mu ne lëg gi day dafa ñëw ngir firndeel si jeexuk nattu yi ak tàmbuleeg pay gi ba àjjana daal di wëlbatiku won leen ginnaaw fekk mi ngi jublu woon penku mu jublu sow ab diir ba mu yàgg mu wëlbatiku waa jàkkaarloo ak ñoom daal di ne suñu borom xamal na ma ci bisub tay bi ci xarafi arnabun gii ne ma li ma ko doon liggéeyal lépp nangu na ko te firnde ji mooy xaraf yi alif gi ak raa gi ak nuun gi ak baa gi alif gi mooy ijaaba li ma bëggoon lépp di ko ñaan may na ma ko bis ni ki tey ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa quttalin fi ala la wax yàlla wuyu nga ma nangul nga ma ajaabani rabbu sama li ma doon ñaan lépp may nga ma ko nangu wii nu koo xam ne jombante naag di nelaw waxuma laa sax dégg nga di gëmmentu jombante naag di gëmmentu waxuma laa sax muy nelaw te may nga ma infial wa kullu ma aradtu bin kat faal lu ma namm ci sama xol mu nekk lu ma xalaat rek mu nekk te loolu misaal yu bare ngi ci daal ne kon alif gi mooy ijaaba raa gi mooy ridwaan ngërëmal yàlla loo xam ne sax day sax dakk te dootu dégg nga tàggoog man Cheikh Blaat ne woon na kat ba muy wut ngërëmal yàlla loo ko mën a won ak foo ko mën a jëmee dalay wax ne la lastu amilu li siwa maa yurdi rabb samawati wa rabbal ardi ba mu demee ba téye ci ngërëmal yàlla itam dafa wëlbatu ko xam le ne ku ma gërëmul ak koo mën a doon sam safuma ndax yàlla gërëm na ma moom yemul foofa ci itteem ju kawe ak passé fa mu dem ba mu yàgg mu wax ne sax far fu ngërëmal yàlla nekk dafay bàyyi ko di ma fekk si ya ummuni ya ridwanu min kulli wichatin wali qiida yumnu dikri wal xatti wal qalam mu ne nag ngërëm loolu nag yàlla gërëm na ma ngërëm loo xam ne dootu àndate kub sànje mukk ba àjjana muy ridwaan bi ci xarafi ardabun nuun gi mu ne yàlla maanaam jariñ na ma nafaani nafaan daiman abadan yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ne day sax ba faw ba tax ku ma topp te topp ki sama ndigal jaar ki samay li ma bëgg da nga tàbbi ci biir njariñ loolu moo tax mu daa wax borom naa ko maa ngi ñaan naafiu bin faa kulla man taallaqa biya képp ko aju ci man rek maa ngi ñaan nga jariñ ko ci man nafaatani fan fa bi al ixwaana jariñ nga ma maa ngi ñaan nga jariñ ci man mbokk yëpp mbokki maanaam julit ñëpp wax na ko ci ay bayit yu bare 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 an nafu daaim mooy arnabu nun gi baa gi di al barakatul waasiatu shaamilatu
di barke boo xam ne dafa daj fépp daj léppam ci jëmmam ci njabootam ci xasaayitam ci dëkkam ci liggéeyam ci léppam barakati waasiatun laa tansarim wala laa tanxarim tawsiati ka madadi laa tanxarim sama barke lu yaatu la amul fu muy yem mukk samay may ak sama yaatu itam amul fu muy yem du jeex mukk mu ne arnabun jaa ngi noonu al ijabatu wal ridwanu wal nafu daimu wal barakatu shamilatu al waasiu kon ku ñëwti màggal si te bàyyi xel ni nga war a màggale suñu bilaar kat ne woon na yéene leen lu rëy ci màggal gi te xam ne mënaluma leen ko rek waaye ma xam ne lu ko waaye sëb moom bis bi attan na ko moo tax ma leen ciy soññ kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax njariñ la daal ay njariñam daal du jeex kenn amul fu muy tàmbale amul fu muy yem ci zahir ak ci baatin ba ci wàllu solidarité bi ci feeñ ci wàllu social mi ngi ci màggal te loolu mën naa nekk ca Touba ku màggali ndax Cheikh Amadou Fadal la ko njëkk a woote dëgg la waaye ba mu koy woote bokk mbax na ko contexte bi mu ko doon woote daf koo soxla woon daf ko laajoon ndax dafa ne damay koo xam ne ngottuma te yéene naa ñëpp jariñu moo tax ma bëgg ñu kenn ku ne di ko defee si fii ci Touba boobu ñu ngi ci liggéeyu jumaa ji defe naa te laaj na mobilisation ndax Cheikh Moustapha moom itam ba muy woote màggalu ñaar fukki fan ci muharram boo demee ci ndénkaane yi mu def ak discours yi mu daan def ci bisu màggal gi dañ ciy gis ne daan insister bu baax ci jumaa ji di wax ne moom moo tax ma leen di woo ngir ñuy daje fii fi Touba ngir taxawal Serigne Touba ndigalam li nga xam ne bokk na ci ndigal yu néew yi mu fi bàyyi muy jumaam ji nga xam ne moo leen waxoon ne ku ci feeñ ba faw ku ci sóolu dootu feeñ ba faw kon defe naa ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li te sëñ bi war naa jël kaddu ñu ngi jégg lu baax tey sant tey ñaan yàlla nangu lépp te àggale dégg nga yéene yi te yàggal fi suñu kilifa yi suñu kanam ba fa ñu bëgg a àggal lépp ñu àgg fa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu